nekk site bu baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng ba rawatina li nga xamante ni fan kariman zairan abada mukarraman bi xirat taati wassadadi barakallahu lana wa lakum fi alqur'ani alkarim wa ghafira li wa lakum wa li saa'iri muslimin amin. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziyaar bu baax di baalu àq ñëpp di leen baalu àq di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal boole ñu defal suñu yëngu ci lu biiru ak lu bitti lépp mu nekk aw yiw te mu defal ñu tawfiix ci ak mbaaxam mbooleem suñuy yëngutu yépp nekk jaamu yàlla guñ nangu mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala dénk suñu bopp di leen dénk ñu maasa ci bàyyi xel suñu boroom ci ay digleem ak ay tereem ci lu feeñ ak lu nëbbu ci suñu wéet ak suñu wéttiliku bàyyi xel suñuy jëf ci jéem suñu kem kàttan ci rafetal ko ci def ko ci anam gi nga xam ne mooy tax suñu boroom nangu ko suñu boroom subhanahu wa taala dafa séddale diine ji ñetti xaaj boo xam ne ci xam lu jaam bi diggam ak boroomam la xaaj boo xam ne jaam bi nan lay defee jaamu yu ko suñu boroom sant ci anam gam ko sante waaye moom xaaj bu mujj bu am solo muy yoon wan la koy jaar ba bu ko defee suñu boroom man ko nangu te loolu mooy di rafetal ay jëf mbokk yi ñu xam ne mbooleem suñu dund li ñu ci war mooy fexe di jëf ju rafet te jëf ju rafet la ca jiitu mooy xam li ngay jëf gan anam la ko suñu boroom sante ak yan waxtu la ko suñu boroom sant ñu jihaat ak suñu bakkan fexe góorgóorlu ci lépp lu ñu war a def ñu sonn lool ci xam anam gañ ko war a defee ak nan lañ koy defee ba mu baax ak nan la ñuy def ba bu ñu ko defee suñu boroom man ko nangu mbokk yi ñu xam ne mboolem weer yi nga xam ne moo dajaloo du tudd am at weer yépp dafa fees dell ak ay ngëneel waaye am na ci weer yoo xam ne suñu borom dañu koo tànnal yokk ca ngëneel ya ful ko ca mu bokk ca weer yi ñu nekk weer yi ñu génn waaye mu raw ca weer wii ñuy jublu muy weer Ramadan muy weer woo xam ne suñu borom da cee def ay yiw yu bari def ci ak fay gu màgg ci ni mu ko waxee mboolem lu ci jaam bi def ci aw yiw mu fulal ko ful gu rëy kon ñu war a góorgóorlu ci sàmm waxtu weer woowu sàmmonte ak waxtu yépp fexe ko feesal dell ak aw yiw ak ay jaamu yàlla te wattandiku rek di ko def weer woo xam ne weeru noppalu lay doon ci jàpp ne bu ñu wooree dañu war a tëdd rek di nelaw waaye ñu xam ne waxtu yooyu nekk ci biir weer wi ay waxtu yu seer la ci ñun ndax lu ci waaye def ci aw yiw suñu borom dana ko ful gu kawe ñu fexe ba kon di ko def ay jaamu yàlla mbokk yi ñu xam ne weer la boo xam ne suñ borom da koo def mu fees dell ak ay yërmandeem fees dell ak ay yiw ak barke kon nañu góorgóorlu fexee doon jullit ñi nga xam ne dañuy sellal rawatina ci weer woowu fexe bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne nañuy woor weer wi tey sàmmonte ak ay digleem sàmmonte ak ay tereem maanaam li weer wi nangu lépp ñu góorgóorlu ci waaye li weer wi bañ lépp ñu moytu ko bu baax di sàmmonte ak li ñu war a sàmmonte ak lépp yonent bi nee na képp ku dundee noonu weer wi weer woowu buy dem dana la kafaaral say bàkkaar muy suñ borom dana la ci defal mu yóbbaaleel la mboolem ay tooñaange yi nga xam ne moom nga dëkke woon am na ku ñuy wax benn nitu yàlla bu mag bu ñuy wax alxasan al basri yi dafa wax ne li ngeen bëgg de li tax ngeen man koo am mooy ngeen bàyyi seen bànneexu bakkan kon ku ne xam ne nit li mu bëgg bu fekkee xam na ko lu mu jar ci coono da ko war a jaral coono ba nag la ca jiitu mooy seet la sa bakkan bëgg te dëppawut ak la lay jox njariñul tey ak ëllëg nga bàyyi ko muy nag bala ngeen a mën a bàyyi li ngeen bëgg da ngeen doon ay muñkat kon muñ mooy tax ñu mën a bàyyi li suñu bakkan bëgg waaye def li nga xam ne moo ñuy jariñ ci suñu borom ëllëg ñu xam ne koor dafa fees dell ak ay njariñi saahir rawatina njariñi baatin yi nga xam ne kenn mënu ko lim ñu mën cee lim rek benn ci njariñi saahir yi nga xam ne
kenn ku ne lootal daa fekk loola nekk fa muy ak wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne bu ngeen dee woor suñ borom da leen ni may ngeen am ak wér-gu-yaram. kon wér-gu-yaram googu rek buñ ñu ko tegaloon muy njariñul koor war nañu jaral ñuy woor ngir wér ci ginnaaw wér la lépp nekk te ku ci bala nga cee xam dara rek leneen dal la lu bokkut ak wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ne bu ngeen wooree na ngeen bàyyi xel ne suñu boroom xaarut ci yéen ngeen bàyyi lekk ak naan rek waaye day xaar ci yéen ngeen wooral seen mbooleem cër yi muy cëri juróom-ñaar yi nga xam ne mooy dugal doomu aadama bi waaye moo koy génne. mu waxoon ne képp koo xam ne bu wooree du ko tax a bàyyi wax ju ñaaw du ko tax a bàyyi jëf ju ñaaw na xam ne suñ boroom amul soxla ci mu bàyyi lekk ak naan. mbokk yi ñu xam ne weer la woo xam ne suñ boroom defal nañu ci tawféex ju yaatu muy tawféexi yërmaandeem ak njëggalam ak ngërëmam te ñett yooyu rek moo war a nekk soxlas ab jaam ci ak dundam ci kaw suuf. mu boole ci wax ñu ne weer la woo xam ne bu ñëwee li yërmaane ji bari bari li yiw yi bari bari dama ciy boole jéngal leen seytaane mi nga xam ne mooy seenu noon bi leen di yàqal jamono bu ne boole ci ubbil leen bunti àjjana tëjal leen bunti sawara yépp. kon nag jaam ñi na ngeen waajal weer wi waajal gu wér waajal ko xam ne weer la woo xam ne dafa fees dell ak barke ak aw yiw ak xéewal. waajal gi mu bokk ca waajal sab xol ci laabal ko ci sa digganteeg sa mbokkum jullit mépp moo xam ne aw dig amoon na fa nga génne ci sa xol ba mu set wecci ci kiñaan ak soxor ak ñàkk yéene nit jàmm. ñu xam ne weer la woo xam ne boo cay dugg war nga waajal sa bopp ci baatin waaye war nga waajal sa bopp ci saahir. waajal sa bopp ci saahir nag mooy gëm ne saw yaram lépp lu mu nanguwutoon ci jaamu war nga koo teg ngir la ca nekk ci yiw. waajal sa bopp ci baatin mooy defar sa xol laabal ko ci dindi bépp yéene bu ñaaw bu ci nekkoon bu dox sa diggante ak ab jaam. mbokk yi weer la woo xam ne lañu ci war mooy bu ñëwee ñuy bari lool di tudd yàlla ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bari lool lu ñuy saraxe ak lu ñuy jariñ suñuy mbokki jullit ci suñu wërsëg. weer la woo xam ne saa bu ñëwee la ñu war mooy ñu fexe ba buy dem mu fees dell ak aw yiw ci suñuy jëf yu baax comme ni nga xamee noonu lañu ko suñu sang bu baax ba jàngalee ci ni nga xam ne noonu la ko daan teeroo. Seexul Xadiim radiyallahu anhu bu weeru koor masaana ñëw da koy teeru ak mbégte moo xam ne daawut yem ci yéene ko ci xolom ak di ko jëf ci cëram waaye da koy bind bàyyil ñu fi ngir ñu xam ne fii la nekkoon. mooy di xamal ne weer la woo xam ne weeru mbégte la war a doon bu ñëwee waaye wartu doon weeru jàmbat ak weeru ñaxtu. weer la woo xam ne dañ ko war a yàkkamti war koo dalal war koo yaatal ci suñuy xol war koo yaatal ci suñuy yëg-yëgi yaram. mu wax ne weer la woo xam ne weer wu tedd la weer la woo xam ne ku sañoon saa buy ñëw fekk la fi ndax lam làmboo ci aw yiw. waaye sëriñ bi nee na nag lii teraangay gan googu mooy di topp yàlla di moytu ay tereem. yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm mbooleem luñ ci def mu néew mu bari yàlla nañu ko suñu borom fulal comme ni mu waxee ne benn yiw bu ne mën na koo def ba fukk waaye mën na koo defit ba lim bu kenn xamul. yàlla na suñu borom jéggal mbooleem julliñ ak fi ma nekk amiin.